alors maintenant kon nañ bëgg a wax ànd sàmm jugee bu ñu daanu ci piège politiciens yi bu leen kenn tax parce que Ousmane Sonko nit kese la moo jëloon ay engagement moo fekk ñuy xeex mu yenu xeex bi na yeggali xeex bi na ko yeggali waaw munoo taxaw wax sa wax ñëpp dégg la nga ni su ma amee majorité assemblée nationale damay criminaliser homosexualité ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam bi dellu si waat na nag donc ñuy wax tous les sénégalais na ñëpp jóg dañ leen di mayaat délai durée 6 mois la ñu may bu ñu ko criminalisé wul buntu pale lañ jëm jërë ngeen jëf wasalaam rasulullah alors maintenant kon nañ bëgg a wax ànd sàmm jugee bu ñu daanu ci piège politiciens yi bu leen kenn tax parce que Ousmane Sonko nit kese la moo jëloon ay engagement moo fekk ñuy xeex mu yenu xeex bi na yeggali xeex bi na ko yeggali waaw munoo taxaw wax sa wax ñëpp dégg la nga ni su ma amee majorité assemblée nationale damay criminaliser homosexualité ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam bi dellu si waat na nag donc ñuy wax tous les sénégalais na ñëpp jóg dañ leen di mayaat délai durée 6 mois la ñu may bu ñu ko criminalisé wul buntu pale lañ jëm jërë ngeen jëf wasalaam rasulullah alors maintenant kon nañ bëgg a wax ànd sàmm jugee bu ñu daanu ci piège politiciens yi bu leen kenn tax parce que Ousmane Sonko nit kese la moo jëloon ay engagement moo fekk ñuy xeex mu yenu xeex bi na yeggali xeex bi na ko yeggali waaw munoo taxaw wax sa wax ñëpp dégg la nga ni su ma amee majorité assemblée nationale damay criminaliser homosexualité ñu toll fii ngeen di xiini xaana di layam bi dellu si waat na nag donc ñuy wax tous les sénégalais na ñëpp jóg dañ leen di mayaat délai durée 6 mois la ñu may bu ñu ko criminalisé wul buntu pale lañ jëm jërë ngeen jëf wasalaam rasulullah